Bismillah, ila billah, in the name of Allah. Paix, salut sur tous les prophètes, particulièrement sur le sceau de la prophétie. Paix, salut sur les anges, les saints et sur tous les croyants. Louange à Dieu comme il le veut, quand il le veut et où il le veut. Louange à Dieu jusqu'à sa pleine satisfaction. Bokk yi topp ci Ndindy Actu dellu seetu nañu tey ci seen beneen numéro ganuk bés bi nag xam ngeen ni dañoo tàmm di leen ko defal fukki fan ak juróom yu ne waaye nag du rek dañuy focaliser wu ci benn secteur ñun ku ne la ñuy jël waaye nag dinañu taamu ñoo xam ne dañoo rafetlu seen xam-xam ba pare sénégalais yi aussi di leen déglu fii ba bitim réew tey nag ki ñu dalal kilifa la goo xam ne moom dañ koo miin ci yoonu murit mu di borom xam-xam di littéraire di jàngalekat di koo xam ne itam conférencier la fépp ci àdduna bi daf fay dem di fa conférence ñu ñëw nag tey fekk ko fii ci Masalikul Jinaan jumaa ji nga xam ne moom la ñu tabax fii ci diggu Ndakaaru muy symboliser donc l'islam ak lépp loo xam ne yoonu Serigne Touba la ñu di ko wax Serigne Abdoulaye Diop Bichri njort naa ni nag présentation bi loolu rek doy na ci ndax Serigne Touba ngay liggéeyal moom doy na ci présentation Serigne Abdoulaye maa ngi leen nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yu tedd yi ni topp yëpp ci Ndindy TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu borom bu baax julli ci yenante bi alayhi salaatu wasalaam santati sunu yaakaar Seexul Xaddiim gën koo jébbal sunu bopp ñaanal sunu wasiila sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ son yi bu yàlla dolli ko wér te yàggal ko ci taxawaayam ñaanal jàmbaar yi lislaam sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimul axlaax waaye ñaanal nag sëriñ Abo Mbàkke seen mag seen kilifa di xalifa sëñ Fallu bëggal nu sunu boppam di sunu baay ñaanal sëñ Abdul Fattah rakam ju tedd ji ñaanal soxna Nday Mbàkke di la nuyu bu baax Pisco di nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp kontaan lool ci am ak yow jataay. waaw kay sëñ Ablaye ñun ñoo gën a bëgg di toog ak yow saa su ne ndax yow say wax lépp njariñ la Diop alors ginnaaw nuyoo bi nag dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek sëñ Ablaye nag dafa doon koo xam ni moom dafa xam Serigne Touba xam diine xam l'islam am xam-xam itam culture générale ci moom mi la dëppee dinañ defaat ak moom yeneen jeetaay incha allah ci yeneen fànn bu soobee yàlla bu boobaa lay sénégalais di xam dëgg-dëgg kan mooy Ablaye Diop Bichri sëñ Ablaye tudd nga sànq bi ma lay dog Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moom nag dafa waxoon ni may Sénégal moom mi jëloon ak njureelam jëndee ko ak taalibe moom mi nga xam ne bi sëñ Moustapha fondement we moo ñëw yeggale jumaa ji inauguré ko 1963 Kazu Rajab la ñu jëm moom mooy Isra wal Mi'raj moom ci weer woowu la gane àddina ñu bëggoon nga ñëwaluñ ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. waaw wax nga ko xam nga Kazu Rajab baatu arab la kazu mooy firi ñaar fukk ak juróom-ñaar arab ay xurufam ci xam-xamu abba jadda li ñuy wax alphabet ci tubaab li ñu wuutee mooy français da lay jàngal lettre alphabétique nga xam ni ça c'est des lettres alphabétiques le français la langue française en compte 26 lettres nga xam ni lii mooy les lettres alphabétiques bu dee arab dafa am 28 lettres dégg nga wax bi nga xam ne am na langue yoo ku mel ni espagnol am na 28 lettres italien 21 lettres léegi lettres yooyu moom la ñuy wax alxuruf mooy ay xaraf benn bi mooy xaraf léegi lettres yooyu lii arab wuuteeg yeneen làkk yi lettre bu ci ne maanaam araf bu ci ne dafa amaat lim bu muy tontu dafa am lu ñuy wax adat lim boo gis lettre boo gis araf boo gis ci arab ni mu nekkee araf ba noppi am na benn valeur numérale boo xam ni ci wàllu nombre nangam lay tollool boo tax boo nee ah muy alif 1 la ni mu jiitoo la nekk 1 ba 2 ja nekk 3 da nekk 4 xël kubéer 5 lay tollool waaw 6 xawa ya dégg nga waaw dégg nga léegi razayin nekk 7 xaa lonk nekk 8 ta pank nekk 9 yanara di 10 boo jógee ci uruf yooyu nag da ngay dolli par dizaine léegi mooy waral keef bi nekk 20 laam nekk 30 miim 40 ainsi de suite boo demee ba àgg ci xaaf mooy nekk 100 léegi par 200 ngay dolli ra 200 dégg nga siin su wow nekk 300 siin su tooy nekk 400 bi nga xam ne mooy sawu Ousmane waaw noonu nga koy toppee ba kenn ngay àgg ci siin su tooy si nga xam ni mooy 1000 noonu la arab tëddale mbiram léegi nag mag ñi
araf bi suñ ko bëggee leeral mën nañoo bind léegi araf bi bind chiffre bi rek yow yaa xam li mu tollool ci araf yi léegi nag keef waxoon naa léegi 20 la razayin waxoon naa la 7 la kon boo boolee 20 ak 7 lu muy doon 27 weer wi nag mooy rajab ñu ni kazu rajab kazu rajab mooy 27e ci weeru rajab lana ci xew lana ci xew yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen gi mbindeef ki nga xam ni ku am ku ne moo tax nga am sunu am gépp tàbbi na ci biir amuk yonent bi mbër moo tudd lu mu rëy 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 yonent bee tax yàlla amal ko nga xam moo gën ñëpp nga xam ni incomparable moo gën ña gën koo gis mu gën yonent bee ko sélectionné ci mbaaxam la ko tibbale may ko sëñ Tuubaa nee na ku njort ni ku mel ni moom mas naa am doo dem sawara doo dem àjjana sawara nga jëm sëñ Tuubaa nee na ku njort ni ku mel ni yonent bi dafa am rek yow mi ngi ko xalaat rek safara nga jëm doo dem àjjana xalaat ko rek bàkkaar bu rëy la yonent boobu nag daa am lu ko yàlla defal muy mu'jiza bi gën a rëy mooy lan jële ko makkatal mukarrama yóbbu ko fu ñuy wax baytil maqdis mu nga Jérusalem door koo invité foofu waajal ko mu waaj ay njàpp ak ibadaat yépp yàlla yéegal ko nag ba nga xam ni àgg na ci sunu borom fu kenn mësta àgg ci jaam yonent bi àgg na yàlla foo kenn mësta àgg da ngay dégg yenn saa ñu naan mbërum làmb yi di fo rek diw de bi mu ko jàppee da koo àgg foo xam fi ne c'est fini waaw lu mu bëggati ci moom am na ko léegi ndax àgg na ko fa yonent bi noonu la def ak yàlla da koo àgg ba nga xam ne daa mel ni rek dégg nga genn wàllu benn xasab rek noonu la àggee yàlla boromam yàlla nag ni ko yow jox naa la lépp loola nag bi mu koy def màkk la jóge dox boo xam ni gëléem daana ko dox ay weer du àgg gëléem gu am doole te gaaw mën na koo topp ay weer du àgg Moustapha ci génn guddi yàlla jëlee ko màkkatal mukarrama yóbbu ko baytul maqdis alquran wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir alquran nee na tudd naa sellu borom bi yàlla tudd naa màggu yàlla ak sellam moom yàlla mi rañaane jaamam gis nga yanant bi jaamam mu jëlee ko fan màkkatal mukarrama yóbbu ko baytil maqdis ca Jérusalem ci génn guddi loolu nag ci xel ak xalaat dañu c'est impossible raison mënu koo nangu fekk nag ci yàlla doo nettale ci xel yàlla lépp la man tëlewul ci dara yàlla jëlee ko màkk yóbbu ko foofa coow li ni kur ba am na yenn ci saaba yi ñu commencé dellu ginnaaw ci seen gëm di dengi naan ah tey sunu wax waa ji li mu wax nag ëpp na waaw yàlla may na ko nag waaye li mu wax tey daa ëpp ba mu des Seydina Aboubacar Saddiq dëggal ca la ko yàlla jox garaatu siddiqoon ya ak siddiq ki nga xam ne léppam dëgg la mu ne yanant bi gëm naa ko ñu ne ko yow yaay gëm lu nekk mu ne ah muy ñëw ni ma jibril nee na gisuma jibril may gëm loolu su ma waxee kay dem naa ca yàlla dama koy gëm bu dee moo ko wax di nangu naa ko man Aboubacar loolu di dat boo xam ni jullit yépp a ko bàyyi xel ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la woon ci rajab yanant bi dem mu jox ko julli moo tax Serigne Fallou nag mi yàlla cëral moom mu gane àdduna ci boobu dat ndax Serigne Fallou léppam alxuraan la danga naan ko noo tudd mu ni jàngil alxuraan sama turan ci alxuraan zalika fadlullahi yuuti man yasa wala zul fadlil azim nga ni ko kañ nga fi ñëw mu ni jàngil alxuraan wax na sama anniversaire subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram nga ni Serigne Fallou ban bis nga fi ñëw mu ni jàngil alxuraan wax na sama bis yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya li salaati min yawmi al jum'a fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun ci suratul jum'a ajjuma la nga ni Serigne Fallou foo ganee àdduna mu ni jàngil alxuraan wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siraatin mustaqim ci suratu Yunus nga ni Serigne Fallou waaw maa ngi lay laaj ban dëkk nga dëkk mu ni jàngil alxuraan inna allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab nga ni Serigne Fallou ñaataat nga am mu ni jàngil alxuraan yaasin mooy xolu alxuraan 82 aaya la dund naa 82 ans kon sëñ Fallou dafa méngoog alxuraan doomi Serigne Touba la nag
ak soxna Awa Buso Serigne Touba yaakaari jaam ñi mooy baayam mi raw ñëpp ginnaaw yonentu yàlla Muhammad kenn ku mel ni sëñ Touba mësut a feeñ nopp yi déggaguñ ko làmmeñ yi waxaguñ ko bët yi gisuñu ko réew yi amuñu ko ku mel ni sëñ Touba ginnaaw Moustapha kookoy baayam te moom dëggal na loolu ma wax bi ma koy présenté moom sëñ Fallou wax na ko baayam nee na ko mel ni yow kenn du ko gis daa jël xalimaam ni ko yaa daal ni yaa raa iman sëñ Fallooy woy yaa raa iman misla cheikhi mahlan fa lasta taraahu tabaarakallahu man fil anami xawsan jalaahu sëñ Fallou nee na yow mi wuti ko mel ni sama sëriñ di ko raas nee na dalal toogal defal doucement doo teg bët ci ko mel ni sëriñ Touba borom barak loolu la sëñ Fallou wax moo tax moom rek la gëmoon daana wax ni nañ ñu ko dannuwaay nañ ñu ko këtiiw nañ ñu ko këraw liis nañ ñu ko nikk ni ko jàkk xam naa duñ ko dab mukk waay nañ ñu ko këmputum nañ ko jàpp rek duñ ko dab mukk waaye kenn duñu dab ci topp gi ni topp sëñ Touba moom rek la gëmoon moom rek la toppoon moom la daan roy kon sëñ Fallou baayam boobu mu gis wax ni ku mel ni moom mësuta am te ku mel ni moom du amaat ak soxna Awa Buso mooy wéjuram mu jigéen soxna Awa Buso sëriñ Mbusoo bee ko jur mi jur sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbusoo bi mi jur sëñ Masamba Kanni Buso jur soxna Faati Buso jur sëriñ Seexu Omar Fuutiyu Buso jur Seex Omar alxataab ibnu xataab Buso jur soxna Kanni Buso mi jur sëñ Abdul Xaadir ak soxna May Kuba ak soxna Xadijatu jur soxna Yaasin Buso mi jur sëñ Xaasim Mbàkke ca gën gi neew mu sëñ Afiya mi yar sëñ Abdul Karim jur soxna Awa Buso mi jur sëñ Fàllu jur sëñ Mbàkke Kanni Buso mi jur soxna Moomi Buso soxna Moomi Buso jur sëñ Abdou Samad son yi boog magam sëñ Fàllu son yi boog rakkam sëñ Abdou Amsatu mu sëñ son yi ak seeni mbokk yu jigéen man naa koo tënk mbusoo be kon yaatu na sëñ Fàllooy mbusoo be ci meen waaye mooy Cheikhul Khadim Mbàkke ci geño moo tax bi ko sëñ Musaa Kay woy dani allahu zul fadlil azim ku mu jox ngëneelam déefi la yéem faadilu mooy fadlul amim turam bi doy na xarnu bi mooy doomi samsun wa xamar Mbàkkeeg mbusoo be duñ ko njar moo namp ñaari meene gor mooy Seex Bamba ci xarnu bi sëñ Musaa Ka bind mooy doomi samsun wa xamar samsu mooy firi jant xamar di firi weer sëñ Fàllu mooy doomi samsun wa xamar mooy doomi jant ak weer yu tax Mbàkkeeg mbusoo be la moo namp ci ñaari meene gor Sëriñ Tuuba ak Soxna Awa Buso daal ni kon nag mooy fa mu bokk duñ ko njar mooy lu ñu rax piir la ca daal ni mooy Seex Bamba ci xarnu bi loolu sëñ Ibrahima Diop Masar waxee na ko neneen laxatta na saxta min samsin wa min xamarin alors sëñ Fàllu fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru te Ibrahima Diop Masar nee na ko dangaa sosoo yow sëñ Fàllu ci diggante jant ak weer waaye mu jiga mel nag ni géej goo xam ni leer yëpp dafay gëndale di balle ay leer rek dafay balle géej googu sëñ Fàllu lu waaye indi ci aajo faj na ko waaye li ñuy jàng ci sëñ Fàllu mooy bëgg sëñ Tuubaa ndax daa wax ni jur gi ma sëriñ Tuubaa jur neex na waaye gis naa lu ma ko dàqal mu ngi ko wax keroog ba leen sëñ Tuubaa wooloo Jolof moom sëñ Mor Roqee Buso ak sëñ Masamba Mbàkke ak sëñ Moodu Moustapha ñu daje mu ne duma màggu kenn ñu ma leen bëgg a laabiri duma màggu kenn nee na ba mu ko waxee sëñ Fallou nee na wax na ko ci kaset ba ko sëñ Touba waxee ca Jolof sëñ Masamba xam ne du ci rakk mu ni du ma nijaayu kenn sëñ Mor Roqee Buso mi nga xam ne soxna Roqee Mbàkke ko jur mu Maam Mor Anta Sali kon sëñ Touba nijaayama xam ne du ci jarbaat sëñ bi ni du ma bàyyu kenn sëñ Fallou nee ma sëñ Modou Moustapha ñu xam sunu bopp mu ne li fi nekk taalibe rek la ku ma lëggéeyal ma fay la taalibey maye sëñ Fallou nee na keroog laa bàyyi baatu njurée sama digganteeg moom fas yéene nekk taalibe ca la binde xasida jébbaloo ko ci sëñ Touba joxaawaat addiyaam yeestu beneen yeestuwaat bu bees xasida ga dani
yaayu acheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja bi'tu bunowatiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha ya malaadu karama la ziltumoo baynal baraya alama dafa wax baayam ni ko jur gi nga ma jur de neex na yow sëriñ bi nga xam ne yaa gën a riche ci àdduna de ku mel ne yow amul waaw jur gi nga ma jur neex na waaye nag dama bëggoon rek nga dimbali ma yow mi ubbi sunu buntu yaakaar yi nangul ma ni ndoom si ma doon ci yow waxul doom de mbaa xammee nga ñaari baat yooyu bunoo wëti ak bunoo wëti ya waaw dégg nga waxul bunnati dañu bunoo wëti da koo li ñuy wax tasxiir waaw tasxiir mooy firi diminutif xam nga diminutif tey buñ nee la lion gaynde la waaye buñ nee la lion soo gaynde as gaynde gu ndaw bu olof ne lii gaynde la boog teg olof ne la lii de am xaalóob la waa xaalóob mooy gaynde gu ndaw bu olof ne lii wund la muus la boog teg ak wolof ni la ah tey de gis naa aw wóor mooy muus mu ndaw ci olof dégg nga wax bi gis naa nag gis naa barmool gis naa tey jii gëléem tukkal mooy gëléem gu mag gi waaye gis naa mboccoor bu ndaw bi gis naa xaj tey gis naa ab kuti tey gis naa ngonk mbaam mu mag gis naa cumbur bu ndaw bi lu ne am na kon ci làkk léegi sëñ Fallou waxul man doom laa ci Serigne Touba diminutif la andi dani as ndoom laa daa gën a wàcce boppam dani waxul man day jur gi ma jur dani ndoom si ma nekk ci yow ndoom si jaay naa ko jënde ko taalibe boo ma fayee sama njëg ndax damaa jaay ba mu lew ma defaat naa ko hëddiya wutuma ci yow lu dul fas yéene laa liggéeyal di sab taalibe wutuma benn cër nañ may dégg rek ni ci sëñ Touba laa bokk doy na ma kon wan na ñëpp yoon résumé na thème bi ñu doon wax yëpp waaye nag mu àggalil sëñ Touba ay mébétam xam nga yuy mébét yi bokk na ci sëñ Touba waroon naa dem Makka waxoon na ko waaye bu leen fàtte ni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm ak Daaru Salaam ak gaawaan noobul boobu nga xam ne sëñ Touba lépp la ko may ci nguuru yàlla gi moo jënd seen billet ñoom ñëpp financé lépp ñu dem Makkatal Mukarrama sëñ Fallou dem taxawaayu Serigne Touba kon taxawal na sëñ Touba 1928 le 7 mars la ñu dem jaare ji Maroc jaare bi Arabie Saoudite nga xam ni ci 1928 le plus grand journal français dañu titre ni tey jii le savant du mouridisme sëñ Mbàkke Bousso accompagné de par son saint père par son saint fils sëñ Fallou Awa Bousso et du noble mouride le plus riche d'Afrique Mame Cheikh Anta ont effectué le pèlerinage à la Mecque ñoom waa France ko nangu mu dem kon àggalil sëñ Touba mébétam jooju waaye bi loolu jàllee sëriñ Fallou àggale jumaa ji wax nga ko léegi le 7 juin 1963 il a inauguré l'achèvement de la construction de la grande mosquée de Touba le 7 juin 1963 sous la présence de notre ancien président poète Léopold Sédar Senghor, de Maître Lamine Kouré Gueye, de Saïd Nourou Tall, de El Hadji Abdou Aziz Dabakh et tant d'autres érudits. teewee ko sëñ Fallou sagal yoon wi yëkkati sëñ Touba jumaam ji wooy ko wooy wu rafet ni ko àggale naa sa yéene loolu moo ko defal sëñ Touba waaye màggal gii tey am dimension mondiale télé yëpp di ko waxtaane au globo ca Brésil lañ koy wax la Gazzetta di ko waxtaane ca Italie El País di ko waxtaane ci Espagne Mannschaft di ko wax ca Allemagne tey jii Figaro nga koy wax ca France Times di ko wax ca Angleterre ak ca Amérique adduna bépp Al Jazeera di ko wax ca réewi naar ya tey fi màggal gi àgg sëñ Fallou ko wooteel Touba sëñ Fallou moo ni 1947 la ko woote am na ñuy wax 8 waaye 7 la am na ñuy wax 8 waaye 7 la ko woote daal ni na ma ñëpp fekk fii waay waaw sëñ Touba joxe woon ndigal li damaa bëgg mu gën a yàgg gën a neex tuyaaba ji gën a bari mu gën a dëll gën a duun moom mi ko santaane woon toog fii jàkkaarloog ñun xam ne ñu ngi ci lim ñu santoon ñëw leen fii waaye Fallou woote ñëpp yi dem Touba donc sëñ Fallou ko def kon kooku damay bañ temps bi gudd waata émission day am temps bu ñu ko kale nañu amaat beneen jotaay spécial ci moom ma wax la li ko doomi sëñ Touba yi wooy ak li mu leen woyanteeg ñoom wax la tam ñi mu bokkal jamono li ñu ko wax la kéemaan yi mu def
wax la ni mu fale woon Senghor wax la fi mu jaar ak Ahmadou Bahir ca Arabie Saoudite fi mu jaar ak Houphouët-Boigny ca Côte d'Ivoire wax la fi mu jaar ak Serif Fanta Madi ca Guinée yëpp ay jataay la ak li mu defal sëñ Touba lépp ni woon maay Sénégal maay ceeb ku ma bañ ceeb la bañ su mi di jotee ñëpp xaar ceeb maay ceeb ñëpp mën lañ bëgg waxoon ni maay Sénégal alaaji maa liggéey sama nijaay Serigne Touba di sama baay Rasulullah di sama maam Sénégal jeex na maay Sénégal dinañ ci waxtaan mu gën a yaatu. Cheikh Fadal Cheikh Ablaye Diop Bichri ñëpp kontaan nañ ah gars yi du dëgg ah sëñ Ablaye jërëjëf kon mi ngi noonu gis ngeen ko Cheikh Ablaye Diop Bichri ci xam-xam bu bari bu yaatu bu barkeel bi macha allah jëmale ko nag ci li nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké da ngeen ni mu ko tënkee résumé ko ca tàmbali ba. ak ba fi nga xam ne fi la attiré maanaam mu di jumaay Touba ak ni mu ci liggéeyee Ndindy Actu donc la ñu nekk mu nekkoon kon seen émission ganu bés bi xam nga may bàyyi sëñ Ablaye mu daal di tàggatoo dernier dénkaane bi nga xam dina ko def ci mbokki taalibe rek bu ko defee ñu tëj jotaay bi. waaw ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di leen dénkaat di dénk suñu bopp dénkaane yoo xam ne Serigne Touba ko dénkaane ndax fii jamono toll la ko doon waxee dañu bu ngeen demee ba jamono lëj dénk naa leen juróom. dénk naa leen juróom na ngeen di def lu ngeen mën na ngeen di yenn lu ngeen attan na ngeen di wax lu ngeen xam na ngeen dugg ci buntu bu ngeen xam génn ko ayam di wakkirloo yàlla moytu pexe jigéen Serigne Touba noonu na dénk naa leen saa bu ñu demee ba lépp jafe juróom mooy tax a mucc te fi la Sénégal toll noppi jekki mooy toog sa kër boo doxiwul farata jaamu yàlla liggéey lu ngeen am doyloo ko maa ngi koy wax Sénégal yëpp ñu bàyyi ci xel yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér yàlla na yàlla delloo si xel yi ñu góorgóorlu ci njub ak jëfe ndigal bàyyi tere góorgóorlu ci jaar fi sëñ bi bëgg di ñaanal bu baax soxna Ndey Mbàkke ci média bii nga xam ni yitteem mooy rek bëgg a tasaare liggéeyu maamam ak bëgg a jariñ réewam yàlla na mucc yàlla na fi yàgg ci barke baayam bu baax bi sëñ Abdul Fattah mi nga xam ni léppam boo ko xoolee ca démb da ngay dellu ca jamono gay boo ko xoolee ca démb da ngay dellu ci kokkeeg fépp la bokkal nit ku baax bëgg sëñ Fàllu niru ko lool xër ci moom ci barke baayam yàlla liggéey bi lépp yemb di ñaanal njabootu sëñ Fàllu gépp ñaanal njabootu sëñ Touba gépp di la nuyu yow Pisco sunu xarit nga sunu frère nga vraiment nous partageons beaucoup de choses ensemble moo tax rek loo bëgg ci ñun am ko kon ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu soppe yi ñu doon teewlu yëpp di leen baalu àq di leen baal yàlla nañu amaat jataay yu bari yàlla bu mu nekk sunu mujj ci jataay liñ doon wax daal jub ak jariñe ak laabire lañ ci jublu su fekkee dafa dëng man mii la doon wax la jéggalu naa ñëpp su jubee maa ngi koy sant sëñ Touba yàlla na ñëpp jariñu ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci yow laa mësa njëkk a déggee bayitu sëñ Touba bi mu naan yajuudu lil jawaadu maa laa yan fadu wa kullu mbax loo xen si waaye yan fadu incha allah dinañu dajawaat yooyu yëpp ñu gën koo yaatal incha allah ci yeneen jataay te di la jox rendez-vous ca Kazu Rajab ka ci suñu plateau Ndindy Actu foofu ca Kazu Rajab incha allah Cheikh Ablaye Diop Bichri lañ doon dalal kon ci ganug bés bi tey di gërëm mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëwoon tey teewee jotaay bi di leen ko gis ci image yi bu soobee yàlla di leen jox rendez-vous incha allah beneen yoon ça a été un plaisir franchement de vous tenir compagnie le même plaisir sera partagé incha allah très prochainement avec Malick Fadal Fall ci Ndindy Actu. D'ici là, portez-vous bien. Et comme disait l'autre, prenez soin de vous et de votre car chaque jour est une vie. Au revoir.